الحمد للحق المبين من كونه لي يبين على الكتاب المستبين مع جميع نعمه. الحمد للحق المبين من كونه لي يبين على الكتاب المستبين مع جميع نعمه. أحمد ربي العزيز تصحيح إيمانه nee na li njëkk la war la njëkk la nga xam ne mooy li war awwalu ma yajibu li njëkk li war kon ndeke ñun dañoo bëri ay warteef yu nekk suñu kaw waaye li ci njëkk nag la borom téere bi tàmbalee nee na li njëkk li war awwalu ma yajibu li njëkk li war ci kan lay war mu ne alal mukallaf ca ka ñu togg jëf mukallaf mooy kan mooy koo xam ne mandarga yi feeñ na ci moom mandarga yooyu bu ci njëkk mooy lan mooy mu am karaw bu bokkut ak karawu bopp kooku ko am rek mukallaf la wala mu am fukki at ak juróom-ñett ku ko am mukallaf la togg nañ la jëf da ngaa war a jëfe santaane suñu borom watt di ko tere ndax togg nañ la jëf ñetteelu màndarga bi bu dee jigéen na gis mbaax kon ku gis mbaax togg nañ ko jëf wala gént ku gént góor su géntee moom it togg nañ ko jëf kon yooyu mooy màndarga yi nga xam ne ci kum am rek togg nañ la jëf li war ñépp ci lu baax moo la war waaw moo tax nag kooku nag li njëkk li ko war moom la ñuy borom téere bi tàmbalee nee na li njëkk li war ci kooku ñu togg jëf nag nee na mooy tasxiixu imaanihi mooy mu wéral ak ngëmam waaw li njëkk war daal mooy nga wéral sa ngëm kon kenn ku nekk ci ñun nanu fexe ba wéral suñu gëm yàlla ak la ci aju yëpp gëm ne yàlla am na gëm ne moo fi jiitu ba dara amutoon moo fi nekkoon te nekkam gi amul fenn fu mu tàmbalee waaye amul fenn fu muy yam tamit te moo fi mujj maanaam léppay alku lépp fiy jóge ba mu des moom jëmmam ji moom yàlla nag mënuñoo wax ne nii la mel waaye am na di xalaat ni mu mel sax loolu njuumte la waaye da ngay xool ci màndarga yi mu sàkk lu mel ni asamaan amul lu ko téye te daj fépp nga yéemoo ci loolu daal ni ki sàkk lii de kon am na ki sàkk samay maamaat kooku am na suuf sii daj fépp lépp di tegu ci kawam ki sàkk loolu kooku mooy yàlla sunu borom doomu aadama lu mu sàkk lu ne te doomu aadama mooy kilifa ci kaw suuf lu mu sàkk lu ne dina toog ab jamono mu yeesalaat ko mu rénové ko peinture ko wala tabaxaat ko wala yëkkatiwaat ko ndax ma ngay daanu yàlla sunu borom sàkk asamaan yi dara téewu ko kenn mësoo dégg ñu ne la date de création asamaan doo ko dégg doo dégg ñu naan wut leen ay siyo peinture asamaan sa la ñuy peinturaat ndax sunu borom moo ko sàkk ci yooyu la ñuy xoolee yàlla sunu borom kon yàlla moom am na moo nu fi jële moo nu amal te moom ak amam amul fenn fu mu tàmbalee waaye du fi mës a jóge tamit yooyu laay wéral ci sama gëm ne bisu taxawaay dina am bis boo xam ne dinañu àtte li doxoon suñuy diggante ñu càmbar ko gëm ne yónni na ay yonant te yonant bi mujj mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amul beneen yonant buy ñëwaat gëm ne keneen waru fee woote ak yonant gëm ne la yonant bi woote ci lañ war a tegu kon bu mu nee laa ilaha illallah muhammadu rasulullah rek laa ci le mën a teg kon loolu la ñuy wéralee suñu gëm malaayika yi nag gëm dogal yi waaw loolu mooy gëm kon loolu la ñuy wéralee suñu wéralee ngëm gi ci loolu mooy warteef bi njëkk ci waru gar yi ba ca topp borom téere bi ne
summa maarifatu maa yuslihu bihi farda aynihi mu ne topp ñaareelu war-war bi ci ki ñu togg jëf muy mukallaf bi mooy mu xam liy baaxal ci moom mukallaf bi faratay jëmmam liy baaxal ci moom faratay jëmmam daa am ñaari farata ndekete farata bi nga xam ne soo ko defut am ñu koy def wàcc na la loolu mooy fardu kifaaya waaw boo ko defut bu ko ñeneen defee wàcc na la lan mooy doon exemple bi comme lu mel ni jullee néew su ma ko mënul am ñu ko man du ma ci am bàkkaar ndax ñooñu daa mel ni ñoo ma ko gàddu woon sang néew noonu mokkal alxuraan su ma mokkul alxuraan am ñu mokkal alxuraan bàkkaar boobu tegu sama kaw ndax am na ñu ko mokkal kon loolu la ñuy wax fardu kifaaya mooy ñenn ñi buñ ko gàddoo wàccee nañ ma ko waaye farata bii muy wax fii moom borom téere bi muy faratee jëmm kenn ku nekk yaa ko defal sa bopp nag looloo tax mu ne la ñaareelu warteef bi mukallaf bu ne daa war a xam liy baaxal faratee jëmmam farata bi nga xam ne kenn mënu koo wuutu di ko defal su ko ñëpp doon def tamit du tax moom ak defam wàcc waaw mu jox la misaal mu jox la exemple nee na lu mel nii àttee julli lu mel nii àttee julli bu ñëpp dee julli tamit du tee seen julli du yóbbaale sama julli man faaw ma jug julli ni ñoom rek kon loolu mooy faratee jëmm moo tax mu nekk ahkaami salaati wa tahaarati wa siyaam waaw lu mel nii àttee julli ku ko wax am na lu ko jiitu mooy laab loolu tamit kenn ku nekk ci ñun daa war a xam ni muy laabalee boppam loolu mooy ñaareelu farate jëmm ji mu wax ne kenn ku nekk da ngaa war a xam li koy baaxal kon ñaareelu wargar bi mooy kenn ku nekk ci ñun xam liy baaxal farate jëmmam mu jox la ci exemple nee lu mel nii attey julli ak laab wa siyaam ak koor tamit dañoo war a xam atte yi bu may dugg ci koor ma xam lan moo cay farata ya lan mooy sunna ya lan la xam ne su ma ko defee koor gi faaw ma wooraat ko ak yu mel noonu kon loolu mooy farate jëmm yi nga xam ne kenn ku nekk ci ñun dalaa war a soxlaal nga soxla woo ko xam ndax mooy ñaareelu warugar bi ñu ñëw ci ñetteelu warugar bi ndax wax na la njëkk a war li njëkk a war mooy wérul ak ngëm ñaareelu warteef bi mooy xam liy baaxal faratey jëmm te kenn ku nekk ci ñun war koo xam ñetteel bi mu ne wa yajibu alayhi an yuxaafida ala xududillah nee na ñetteelu warteef bi daal mooy ñu sàmmoonteeg doytal yàlla yi frontières yi ñu sàmmoonteeg moom bu nekk see fii frontière interdit lañ fi def fii ñu def fi frontière permission fii daal frontière bii mooy lépp boo ko jéggee rek aaye nañ la lépp li ci topp kon bul jéggi yamal fii beneen frontière bee lépp lu ñu la digal ma nga fa kon nag njëkkanteel bu la kenn raw kon ñaari frontière yooyu dañoo war a sàmmoonteeg moom moo tax mooy ñetteelu warteef bi ñetteelu warugar bi war na ci mukallaf mu ne mu sàmmoonteeg daytalu yàlla yi ni mu koy sàmmoo nag borom téere bi leeral na la ko mu ne wa yaqifa inda amrihi mu taxaw fa ndigalam na ko yàlla digal mu def ko mu taxaw ca wa nahyihi mu bàyyi tere ya waaw day jéem a góorgóorlu ba lu sunu borom digal rek ñu jéem koo def ndax lim ñu dig sax ñu war koo def lim ñu digal ñu war koo def saa suñ ko defee day manqué ndax ay doomu aadama lañ kon rawate nag yim tere moom dañoo def suñ kem kattan ba bàyyi ko ndax yim ñu digal ñu defee ko nan ko war a defee ay doomu aadama lañ dañuy def suñ kem kattan rek waaye day des kon la muy tere moom dañuy fas yéene koo bàyyi kon loolu mooy sàmmoonteeg doy tollu yàlla kon loolu mooy ñetteelu warteef bi بعد الصلاة لا تزول بالآل واستبق الهدول
وبيجد للسبيل بلا هدى العالمين